Sénégal.
الحمد لله القائل في محكم تنزيله لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وقال في حقه صلى الله عليه وسلم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على من أرسل هدى ورحمة للعالمين
القائل إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق سيد الوجود وعلم الشهور منبع كل فضل وجود وعلى آله وصحبه أجمعين ورضي الله عن الخطيب المكتوم والبرسخ المحمد المعلوم تاج العارفين وإمام المقربين أبو العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني رضي الله عنه وعن عبده نجل عثمان الذي انتصرت به طريقته يا حبذا الوزر وعن مقدمه وتلميذه مولانا الشيخ سيدي الحاج عبد الله مبنج المولي رضي الله تعالى وارضاه عنا امين باسم الخليفه الحاج سيف عمر حفظه الله ورعاه وجميع اسره عبد الله نعنيكم ونحييكم ونظوركم في الله لله ونقول لكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. أيها الحضور الكرام في هذه الجلسة الدينية الإسلامية السنوية وفي هذه البقعة الطاهرة المباركة وعذرة الإلهية المحمدية الأحمدية المالكية العبدلاوي دعوناكم لإحياء ولذكرى مولد خير البصر وقال سيدنا وشيخنا سيد الحاج مالك ألا عظموا ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نعو العرام مظلوم ومولده به سرف وخير ففي التعظيم إنجاع سجون سرور في سرور في سرور وعين دون أحيان العيون وقال أخوه الشيخ الخديم نال الورى نيل فضل مسرعين له والفضل عند رسول الله خرار رضي الله تعالى عنهم أجمعين. xam naa ci gàttal rek ndax waxtu wi xat na ñi ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara waaye nuyu bi ak ziyaar bi ñi ngi ciy jiital kim ci war a jiital mu di sunu sëriñ di Cheikh Seydi Mouhamadin il Moustapha ibnu Cheikh Alhaaji Malick Maodo Abdul Aziz ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Malick ñi ngi leen ziyaara ziyaaratul istimdaad wa tabarruk di la jox sa wàccuwaay di la xoolee sa wëjur di la xoolee sa maam waaye di la xoolee sa maam Cheikh Seydi El Hadji Malick ndax Cheikh El Hadji Abdoulaye Mbengue gënul yaakaar doy la woon ko Cheikh Seydi El Hadji Malick
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وحرك لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم مملني من المبارك يبقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جيكا جنيو بنك سرين مصطفى ابن الحاج مالك ابن طباح مالك ابن سيد الحاج مالك دي نيو خليفة موم على جبل المنگ موي شيخ عمر ko ñaanal yàgg fi loolu tamit di nuyu famille Alaaji Daawuda Dia nga xam ne xalifa bi fi la nekkoon léegi Alaaji Mamadou Dia di nuyu suñu waa kër maam Góor Sànne Ñaŋ Alaaji Omar Ñaŋ mu ngi fi toog di nuyu suñu waa kër maam Cerno Koydi di nuyu suñu mag mi nga xam ne tey mooy xalifa Alaaji Biraan di Alaaji Amadou Jimbi bu dul passé ñu nuyu suñu xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Alaaji Baba Xaw ak njabootu Alaaji Baba Xaw gi yëpp muy Serigne Mame As Mbeng di ko ñaanal nag mu yàgg fi lool te wér di ñaanal njabootu Alaaji Baba Xaw gi yàlla nañ fi yàgg lool te wér ku ne amin yàlla nañ fi yàgg lool te wér ndax lëg bu lëkkee orom daf ko war a gën a cooy ñi may njëkk a sant mooy njabootu Alaaji Baba Xaw ndax njabootu Alaaji Baba Xaw ñoom ñoo jël seen kàddu jox ma di leen demal fu nekk ci biir Sénégal di leen ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak bër ak mujj bu rafet Alaaji Baba Xaw bi mu demee ba yàlla xam ne yàlla ñëw na ay yëfam dafa ñu woo ba ñëw mu ne li ma leen sant day mooy na ngeen ànd bu ngeen àndee kenn du leen mënal dara waaye bu ngeen tasaaroo de xaw ma ci yéen dara ñun nag li ñu xam mooy kuy mag ñu jox la sa cër ba mu sëkk kuy rek ñu jox la sa cër ba mu sëkk ñun kër Baba Xaw ñun loolu lañ xam loolu ñu dund yi nag boo ñu fekkee ñuy coow comme ay doomi bàjjan ak ay doomi nijaay loolu rek lañ xam ñaan yàlla loolu yàlla sax te yàgg lool ndax yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo ñu waxoon ne wa ahtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu yàlla ñëwaat nañu yaa ayyuha nnaasu innaa xalaqnaakum min zakarin wa unsaa wa ja'alnaakum shu'uuban wa qabaa'ila li ta'aarafu lan la ci teg inna akramakum indallaahi atqaakum ñu bàyyi xel xam ne gis nga borom mbaar mii muy Alaaji Mansour Mbeng yal na yàlla yokk leeram ca barsaax xanaa ñun dañoo bàyyi xel Alaaji Mansour mbaar mii gàmmu gi mu mujj gàmmoo fii la Idrissa Seck ñëw fii maa ngi yor carte bi mu ànd ak Baye Talla ànd ak Imam Tall ànd ak famille bi yëpp Baye Mansour gàmmu gi mu mujj gàmmu fii ak fi ko yàlla jëli soo xoolee
ci ay keesu la lu nekk mën na ko xanaa ñun dañoo bàyyiwul xel ne li ñu ko Alaaji Abdoulaye Mbengue dañuy fi béy nañu ànd te yàlla tax nañu bëggante te yàlla tax ndax kat wa taawanu alal birri wa taqwa moo gën a rafet lépp waaye ñun ñu ngi sax rek ci wal ismi wal udwaan ñaawoo rek kenn amul rafetal jëme sa morom loolu nekkul loo xam ne lii ëllëg bu ñu diggee ci biir bàmmeel dañuy dimbale loolu dafay war ëllëg boo duggee ci biir bàmmeel doo daje yiwu yàlla dafa wax ne nañu bëggante ndax ñun dañuy wax ne Seydi Hadji Malick moom lañ gëm est-ce que gëm nañ Seydi Hadji Malick ndax moom Seydi Hadji Malick si maami Sëriñ Moustapha mii moo ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahaabbu mu ne laa tadxulul jannata mu ne du ngeen dugg aljanna mukk hatta tu'minu lu dul ngeen gëm man yàlla waaye nag seen ngëm mënul mat hatta tahaabbu lu dul ngeen bëggante billahi bu ñu bëggantewul soppantewul jërëmantewul jarul sax ñuy def tànt jarul sax ñuy woote guddi Rasulullah déedéet suñ ñun Alaaji Birane la ak Alaaji Abdoulaye Mbengue Alaaji Birane mooy magu Alaaji Abdoulaye Mbengue Alaaji Birane moo jur Alaaji Baba Xaw jur Alaaji Malick Seer jur Alaaji Umar Jimbi fa tabarakallah ñun sotti ceeg def si rek lañ war a def bu ku yaakaar ne yaakaar sa moom nax nga sa bopp ndax kat Alaaji Abdoulaye Mbengue dafa toppoon ci Alaaji Birane Alaaji Birane mooy xalifa Alaaji Abdoulaye Mbengue ku mu neex moom la ku mu naxadi moom la kuy mag na jiitu rek na topp ci mag nañ ànd te yàlla tax li lay war a sóobi bàyyi caaxaan baaxut si nga àddina bii dañ fiy jógee incha allah na nga nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñu ngi may siyaare kàddu yi nag lu ci dëng ngeen xam ne ci man la lu ci jub ngeen xam ne yàlla la asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa xulafaa'i man ihtada bi hadihim ila yawmi din mbokki jullit yi fi teew assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam di leen masawu coono te di ziyaara kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo fi teew xam naa kàddu gi dinañ fexe nuñ ko gàttale ndax dafa am benn mëbët buñ amoon ci cérémonie bi teel a commencé teel a tas waaye dafa mel li fi xew yëpp tax na ragal naa nam daan mel lay melaat man nag sama côté dinaa def le tout pour tënk samay wax ngir mën a may préfet may sëriñ bi ñu indi seen message ñu ñaanalante ngir delluwaat waaj ngir mën a ñëw ci guddi maa ngi nuyu kilifa yi fi teew di jiital nuyoo bi monsieur l'adjoint au préfet Ali Beydi Kane tabarakallah mu teewal fi le président de la république teewal fi son premier ministre
teewal fi le ministre de l'intérieur teewal fi gouvernement bi yëpp macha allah teg ci nuyoo bi tamit le sous-préfet de l'arrondissement de Yang Yang gannaaw ñoom kilifa diine yooyu kilifa aada yooyu xam ne ñoo ñu yilif parce que seen Cheikh moo waxoon ne politique mooy yilif diine kon moo tax ñu jiital leen teg ci xalif bi Cheikh Omar Mbengue waaye nag teg ci ki nga xam ne ki tey mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy ibnu Cheikh El Hadj Malick Sy ibnu Cheikh El Hadj Abdou Aziz Sy Dabakh sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziyaara te di la bëggee te di la ñaanal yàlla ñaan la nga jottali ñu suñu nuyoo ca suñu sëriñ ba suñu soppee ba mu Cheikh El Hadj Malick tabaarakallah yàlla nga fi yàgg ñëw fierté ngeen ci suñu bërëb yéen a koy taara kon yàlla ngeen fi yàgg ñëw tabaarakallah ci foofu tamit laay dugale nuyoo ak cant jëmale ko ci suñu kilifa Seydi Mouhamadou Moustapha al Maktoum hafizahullah wa yadu waraha nam ko daan defee yónnee ni fi délégation ñoom imam Samba Diop ñu yendu fi ak ñun ba 4 heures ñu dem mu am solo trop ne loolu bokk na ci wàllu yëg njaboot ñuy nag kilifa diine yi fi teew suñu bàyyi mu buri Dia xalifa suñu maam El Hadj Daouda Diallo léegi la fi jóge fi la nekkoon tànk yoo xam ne yi moo ko muy métti moo tax toogee bu yàgg bi mun ko tabaarakallah suñu mbokk waa Ngeet suñ ci tuddee suñu Omar Ñang mu yóbbaale ñëpp tabaarakallah suñu mbokki waa Koyli Alpha fi lañ yendu ak ñun ñoom Moustapha Ba ñoom Misbaaw ak délégation bu am solo ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te nuyu suñu xarit ba suñu lépp muy la xalifa Abbas Ba nuyu tabaarakallah waa Doxobe ndaxte ñoom bien que ñoom la ñu parrainé journée bi waaye nag maam Socé Ndiaye ku nekk xamoon ne xalifa Sëñ Babacar Sy radiyallahu taala kon bu ñu tuddee këru diine mu ni la ñàkk a tudd dama yaakaar ne peut-être léeg-léeg rek xel dafay fay mais du mukk ci àdduna ak ñàkk yëg jamais loolu xajul suñu diggante ñu ngi nuyu tamit waa kër Thierno Amath Niang ñu ngi leen di nuyu waa kër suñu bàyyi El Hadj Baba Xaw Mbengue di ci jiite nuyu bi suñu mag mi nga xam ne moo teew muy maam As Mbengue ñu ngi nuyu baax a baax mu mel ni délégation honorable député Alien Mbengue jox nañ ma ko liste bi dafa gudd mënumaa lim lépp Bassirou Dioum laa ciy tudd ak Ousseynou Ndaw ak Soxna Maguette Mbengue ñoom ñoo ñëw ànd ak moom délégation le maire Aliou Dia moom tamit ñëw na fii imam Abdou Dialé Dia moo ko jiite ànd ak imam El Hadji Daouda Dia donc loolu mooy li nga xam ne moo fi nekk bi ci des nag mooy délégation El Malick Ndiaye wax nañ ko ñu ngi leen di nuyu bu baax xam naa dinaa ci ñëwaat ci wàllu cant yi nga xam ne tey sama wax yépp si loolu lay dellu cant yi nag dama koy commencer ci njiitu réew mi le président de la République Bassirou Diomaye Faye teg ci son premier ministre Ousmane Sonko parce que dañu wax ne potum liir bu neexee yaay jaay jàpp ca waggee man de gàmmu Mbula ëpp na 2 fukki at ma di ko coordonné mais ren administration sénégalaise investissement bi ñu investir ci gàmmu Mbula mu réussir musuma ko gis loolu moom ña ngi ko tàmbalee ca waajaay ba ministre de l'intérieur comme que lu dellu ci wàllu diine moom moo ko yore foofu lay commencé di sant ki nga xam ne ki moom la ñuy wax Assane Ndiaye Assane Ndiaye defe naa ñiy dem toppatoo wàllu gàmmu ci niveau ministre de l'intérieur xam nañ ko baax a baax man dañ doon jokkoo chaque jour
ba ca gën a ëpp solo mooy El Hadji Demba Diaw nga xam ne mooy le conseil technique du ministère des affaires religieuses ba ma njëkkee bindi lettre doon affaire au CRD moo ma njëkk a woo teg ñu si yoon wax ñim ñuy boole tabaarakallah loolu ak yëg la mosuñu ko am kon loolu am na solo trop te loolu dafa wàcc ba ci niveau gouverneur ba ci niveau préfet tabaarakallah préfet maa ngi koy sant bu baax a baax ndax defal nañu CDD mais ba mu fa jógee dafa defar ay circulaire envoyé que tous les chefs de service technique du département pour jox leen instruction ku nekk la ngay yore gàmmu Mbuule na nga ci taxaw ba gàmmu gi am réussite loolu mësul am ren laa koy doog a gis kon nag le préfet Modou Thiam monsieur le préfet ñu ngi la koy yóbbante suñu cant waaye nag tabaarakallah cant gi li ci ëpp dana dellu ci yow ndaxte CDD bi yaa ko présidé man aussi chaque jour lu ma doon amoon problème yow laa doon jokkoon nga taxaw ci lu mu mën a doon nag macha allah amul lu ngeen négligé waaw waaye nag mention spéciale à monsieur le sous-préfet de l'arrondissement de Yaya Abdou Khalid Sissoko moom vraiment dañ koy ñaanal yàlla rek waaw boole leen yéen ñëpp ñaanal yàlla nag ndaxte Mbuula moom yàlla def na fi tawfiix boo xam ne bii bépp autorité administrative boo xam ne bii yaa ngi ñuy jàppale ñun sa avancement doomu la ñu gis Géej Juuf daawul tardé benn CDD wu Mbuula daawul tardé fii waaw Lamine Sagna daawul tardé fii benn yoon ñoom ñëpp bañ fi jógee c'est des gouverneurs Géej Juuf gouverneur de Ziguinchor gannaaw Tambacounda Lamine Sagna Matam gannaaw fële Kaolack donc ñooñu ni leen yàlla defal ñuy jóge fii nekk ay gouverneur yal na leen ko yàlla defal yéen tamit loolu daal la ngeen ñaanal te ñaan bu ñu jëlee suñu xol la parce que nag man day taxawaay bi ngeen def ci man réy na trop monsieur le sous-préfet tabaarakallah lépp xam naa lim ko lépp dina jafe waaye lépp lu del ci wàllu sitaan lépp lu del ci wàllu yoon wi lépp lu del ci wàllu leneen moo ko doon coordonné te man na ma bu ñu demee le 3 wala 4 nag ma woon ñu xool le point def le point kon nag monsieur le sous-préfet waa Mbuula ñu ngi lay gërëm waa kër Alaaji Abdoulaye Mbengue ñu lay gërëm te di la ñaanal yàlla leen yàlla eggale ak jàmm yàlla mottali seen liggéey defal leen ci avancement waa DMTA ci ministère du budget la bokk ñoom tamit lépp del ci wàllu matériel foofu lañ koy utee ñu ñaanal leen yàlla def na suñu mbokk mu fa nekkoon di Maguette Niang di cousin wu ñoom Babou Koumba defe naa ba ñuy démarrer moom lañ jokkoo mu teg ñu ci yoon boo xam ne peut-être bu ñu ci jaaree liñ bëgg dinañ ko am kon nag moom tamit ñu ngi leen di sant bu baax a baax président assemblée nationale mention spéciale moom El Malick Ndiaye recevoir nañu waxtaan ak ñun boole ñoog Modou Ndiaye man dama ko sax moom mooy ñëw ci daje parce que loolu la amoon loolu la bëggoon ma sant ko àddina bépp dégg ko Modou Ndiaye nit ku baax la ñàkk ki ñaan xam nga nit léeg-léeg ñu sant la dara nga di ko def mais yéene bi nga ci am day feeñ sa wax ñi demoon keroog ca audience ba li may wax ni xam nañ ko waxuma la lan ñu tegtal ci yoon waaye même de kër gi rek ak sëriñ bi rek lu mu war a am ci ay avantage yoo xam ne këru diine yi dañ koy am teg nañ ci yoon wa keroog parce que nag bari na ay avantage yu président de la République jox këru diine yi yemul ci gàmmu kese mais yooyu boo xamul yoon bi mënoo ko am te moom en tant que ancien préfet de Saint-Louis xam na yoon bi autorité di jaar ba am ndimbal yu jóge ci président de la République mu teg ñu ci yoon boobu macha allah loolu ña ngi koy topp waaw ñaan yàlla defal ñu tawfiq waaye ba ca gën a am solo mooy ne El Malick Ndiaye da koo jox instruction bépp ministère bépp service bu ñu war a dem dara bañ demee fekk nañ fa message El Malick
président assemblée nationale jox instruction par exemple CSA wala ministère de l'intérieur fu ñu dem dañ naan ñu président assemblée nationale saisir nañu pour que gàmmu Mbula gi ngeen jàppale ko ci waaw. loolu nag ma yëgal leen ko yéen ñi nga xam ne yéen fi ñëw Mayoro Ndaw seede boobu ñu ngi koy def ci El Malick tabarakallah gannaaw ba mu ñëw savaré ak participation yoo xam ne joxe na ko mais ci wàllu réussite de gàmm gi lii yëpp def na ko ci loo xam ne li peut-être mënu ma du lépp ñu ngi koy sant te di ko ñaanal yàlla du bett kenn nag parce que fii la bokk tabarakallah xam nañ tamit yéenam ci Mbula yal na yàlla mottali yal na ko yàlla jàppale man damay wax ne bu ko yàlla defoon président de la république mën naa boobaa Mbula seen affaire gën a baax yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def waaw loolu daal ngeen jottali suñu yéene suñu yóbbante ci moom. maa ngi nuyu tamit le maire de Mbula Goriba ndaxte ren wàllu dëkk bi di dellu ci wàllu pompe ko ñoom ñoo ko financé kon nag ñu ngi ko ci sant bu baax a baax ci taxaw bi ko def nañ ko. service technique yi gendarmerie hydraulique tabarakallah monsieur Guèye ñu ngi leen di sant taxawaay yi waroon def yépp def nañ ko. sitaan yi fi nekk benn bi si ñoom la jógee benn bi eaux et forêt tabarakallah kon nag taxawaay bi di si des mooy xam nga Mbula yàlla defal nañ sutura am nañ forage foofu ne dama fi profité sant bu baax a baax a baax a baax le ministre de l'hydraulique Cheikh Diane Dièye tabarakallah bu ñu amee forage yàlla ak moom ndaxte xam nga moom c'est quelqu'un qui est digital dafa am ci dafa même Facebook ba da cee nekk di échanger ak ñëpp keroog ba mu ñu yéegee c'est là ko bind lettre bu day nañee envoyé ko ci Facebook waaw gannaaw ba ñu ko bindee beneen lettre boo xam ne bi dañ ko wax ne ko Mbula seen forage bi depuis 4 ans 5 ans forage bi mënut a baax man benn jour laa toog benn chinois woo ma na ma Cheikh Mbengue ma ne ko man la mu ne dañ koy jox instruction pour ñu ànd dem Mbula pour forage bi fi ñu koy def dëkk bi ñu fi nekk xam nañ li ci xew yëpp xam nañ donc ci noonu lañ gase forage bi mais forage bi amagul château d'eau te château d'eau bi ne moo ci ëpp solo château d'eau boobu nag moom la ñuy yóbbante monsieur le préfet xam naa dégg ngeen ko sax waaye daal mooy urgence Mbula château d'eau parce que forage bi moom bu amee te amul château d'eau amagul njëriñ loolu mooy li nga xam moo ci nekk démarche yi nag commencé nañu parce que man toog naa ceeg le directeur des travaux du ministère de l'Hydraulique toog naa ceeg tamit le directeur de l'OFOR malheureusement dañ ko changé directeur des travaux mooy Mamadou Diokh directeur de l'OFOR bi fi nekkoon mooy Amath Ndiaye malheureusement dañ ko changé kii ku bees ki ne man togg ma ak moom mais kii toog naa ak moom keroog ba ma togg moom ba génn la ne ma waxal seen maire mu bind su bindee dina gën a doole affaire bi ma génnee laa woo goni ba ñu waxtaan ci ma ne ko da ngay bind lettre pour demander château d'eau mu ne man dama yaakaar ne li ma bindoon pour forage bi doy na ma ne ko déedéet kii den na nga bind je crois que bind na aussi moo tax l'essentiel mooy ñëpp koy topp waaye di le responsable d'hydraulique de Linguère ñëw na ba fii def nga tous les moyens du monde pour que au lieu que ñuy roote ji Mboy naan ren ñuy roote ci forage bi ñuy roote ci forage bu bees bi maanaam ñuy def connexion bi mais yàlla moo def mujjul sotti xam naa incha allah dinañ ko topp ba ñu mën a fexe ba am château d'eau soob yàlla beneen bi mooy sapeur pompier gendarmerie wax naa ko le commandant Aliou Ngaye wax na ko sànq depuis des un nombre bu important boo xam ne vraiment ñu ngi fi di veiller sur la sécurité des gens depuis ay fan kooku dem ñu ngi koy sant eaux et forêt wax naa ko sànq c'est bi fi nekk ñoom la service d'hygiène pompé nañ dëkk bi comme nañ ko daan defee ñoom tamit ñu ngi leen di sant waa Sonaged mobilisé nañ ñoom tamit seen camion seen lépp ñëw nettoyer dëkk bi ba mu set ñoom tamit ñu ngi leen di sant baax a baax waa ONAS ñoom tamit président li que toilette mobile yi ngeen gis si dëkk bi yëpp ñoom ñoo ko fi indi bi ci des mooy yeble woon nañ fi ab camion mu war a def vidange fosse ci dëkk bi mais camion bi dafa panne bi mu defee defe naa presque lu mat xaw ma ñaata kër c'est le panne ba mu pannee nag dellusiwaatul loolu aussi maa ngi ciy jégalu waa dëkk bi di leen xamal ne man ba mu amee ka leen jiite xam nga ñoom ay privé la ñuy jël pour ñoom ñi def ko que privé ki comme moom laa woo ma ne ko bu ñu jaxasee suñu mbokk parce que man wóor na man am na ñoo xam ne ñi bu ñu demul seen kër ñu ne dañ leen a zappé effectivement am na ñu ma woo téléphone alors que demul noonu dafa panne kon nañ ko comprendre te jéggal nit ci bu beneen ba beneen yoon kenn bañ ciy gis bañ ci mer loolu tamit lu am solo la
bi ci des mooy CSA caisse de sécurité sociale astafurlah commissariat à la sécurité alimentaire foofu tamit wax nañu ne une tonne lañ jox une tonne ba nag ma nga Louga xam naa bu gàmmu gi passé gars yi jëli ko jéem seet mi ngi ko def bi ci des mooy ministère de la santé maa ngi leen di sant baax a baax a baax le ministre Ibrahima Sy defe na la tudd mais ci biir ministère boobu Rama Kandji soxna Rama Kandji soxna su baax la man Bassirou Ndiaye bi nekk conseil technique tey El Malick moo boole woon ak moom su ma la waxee ne mosuma ko teg bët mais gàmm gu jot téléphone lañu waxante luñ ci soxla bu def ko ànd ak ku ñuy wax aussi Samba Ndiaye mooy le directeur des affaires juridiques tey mbuur ren bu la daaw 300 000 lañ leen joxoon danañ jox na leen 500 000 francs ci wàllu garab defe naa loolu tamit am na solo ñaanal leen yàlla ñoom tamit yàlla leen yàlla gën a kàttanal dooleel leen. agence de la grande muraille verte ñoom tamit ñu ngi leen di sant foofu ma profité ci aussi pour sant seen ministre Daouda Ngom maa ngi koy sant bu baax a baax xam nga am na fii jamono mu jaar fii romb mbuula taxawu fi dem koy li dem mbay wa gars yi di rey seen bopp man boolu ma sa wax dama ko bind lettre bu day ni ñay na ko vous avez royalement ignoré Mboula lundi laa ko yóbbu mardi ci ngoon mu woo ma téléphone xamal ma ne man xaw ma fi ma jëmoon dara xaw ma woon ne sax Mboula am na sëriñ koy li sax xaw ma ne am na sëriñ dañ maa wax kaay rek ma dem ma ne ko waaw Mboula am na sëriñ boo xam ne bii kilifa yi nekk ci réew mi yëpp ñëw nañ fi dëkk boo xam ne Abdou Diouf ñëw na fi Jean Collin ñëw na fi Maguette Lo ñëw na fi Daouda Sow ñëw na fi Idrissa Seck ñëw na fi ñoom ñeneen keneen ak keneen autorité ba Sénégal daawul am gouverneur buy ñëw ci région Louga te du ñëw Mboula c'est la tradition yàlla moo ko def te ku fi ñëw aussi doo ko rëcc mu ne man nag dama jeexamu dara ma ne ko waaw kon ne loolu ba ca dara mooy seen tool bi ma ne ko Mboula am na tool boobu pourquoi ñu bëgg ko zappé boole tudd ko ci programme bi mu ne ma danañ ko ci boole programme bi dinañ ko def 25 hectares boo xam ne bi jardin lay doon boo xam ne waa Mboula yi xel jigéen ñi ñoo koy moom loolu tamit information la boo xam ne ba ma ko waxee lettre partagé naa ko ak waa dëkk bi ñoom jigéen ñi surtout ñu xam tool boobu du pour jigéen ñi kese mais même góor ñi mën na amal njariñ parce que nit ñi bëgg nañoo liggéey mais amul fi ñu liggéey kon nag Daouda Ngom maa ngi koy sant bu baax a baax grande muraille tamit macha allah kam jox auto voiture légère bi ñu yore préfet moo ko toppatoo pour mu jox ñu ministère de l'éducation nationale tam ñu ngi leen sant CM Mboula bi depuis des années ñu ngi reyante pour ñu tabax ko kenn tabax ko ñoom mais moom bi ñu ñëwee léegi tabax nañ ñu ngi koy tabax kon nag ñu sant leen baax a baax ci loolu bi ci des mooy ñu sant waa CMS Crédit Mutuel du Sénégal tabaarakallah may nañu ndox bu bëri waa ASEP sama jarbaat sama lépp Morom Ngiraan maa ngi koy gën a dolliwaat sant mi ngi fii tabaarakallah ci taxawaay bi yal na ko yàlla mooy directeur des ressources humaines bi yal na ko yàlla kattanal borom taxawaay la wax naa ko fi daaw dama koy waxaa ren macha allah. la Casamance tamit dañuy maye ndox ren may nañu ndox ñu ngi leen di sant baax a baax Moustapha mu Alaaji Mor patron ñu ngi koy sant ak ay xaritam moom parce que nag tabaarakallah ñoom ñëpp participer nañ ci gàmmu gi joxe ci li ñu war a joxe maa ngi sant daal vraiment ñëpp toute la famille bi man de maa ngi leen di sant kër gi moom yàlla leen yàlla dafal cat man loolu lay wax billaahi yàlla leen yàlla dafal cat mais li fi am actuellement ci nit ñi ni ñu jàppee ci kër gi man mosuma gis ban ñu parrainé gàmmu Tiwaawan 1 million yi dañ koo dajale ba mu des gàmmu Mbëlëxe bi ñu ko parrainé bërki démb 500000 lañ fa joxe waaye li ñu dajale ëpp na 500000 gàmmu Mboula gi gars yi ñëpp a cotisé ñu war a cotisé 10 000 cotisé nañ ñu war a cotisé 50 000 cotisé nañ ñu war a cotisé 30 000 cotisé nañ ah dinaa ci ñëw ñoom ñooy socialement laa leen di sant lu dëgg donc loolu nañ ko xam ci biir yooyu nag xale yi maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax engagement bi ñu am ci taxaw seen kër maam loolu nañ leen ci encouragé ndax nag ku gis ren gàmmu gi ni mu demee ak seen organisation bi taxawaay bi ñu ci taxaw Mboula ak Dakar ñëpp mobilisé wu waaw Mboula fii dañoo organisé wu xale yëpp
boo leen gisee ñoom ñi taxaw ñëpp seen kii taxaw ni ñoom nii macha allah kon nag yal na leen yàlla jàppale li ngeen yéene seen kër maam yal na yàlla kattanal ba ngeen eggali ko jàmm du dégg ci biir ñooñu nag mention spéciale Adama Lay bu Ndey Magat ak Ibra Lay at mu jot dañuy lié strat 120 000 ak la cay topp indi bi monté bi extra mais gis ngeen fi ngeen toog nii yéen ñëpp Adama Lay moo ko defar xaw ma ñaata million la ci def gàmmu daaw bi mu paree la mu ñëw ne ma nijaay dama bëggoon am ndigal pour defar fii strat ma ne ko am nga ci dee mi ngi nii moo ko fi def noppal ñun ñëpp kon nag Adama yal na yàlla jàppale yal na yàlla kattan na ñëpp tabaarakallah famille Ndiaye Ndiaye maa ngi leen di sant bu baax a baax afanaa li ñu jot a waxtaan yëpp xajul fii kóllëre gi nga xam ne gi moom la maam moom Ndiaga Ndiaye amoon ak suñu ak kër gi te jóge woon ca bàyyam maam Soosi Ndiaye kóllëre googu la ñuy topp macha allah yal na yàlla kat na ba ñun ñu mën ko topp ndax nag gisuñu ci benn pertement waaw yal na yàlla kattan na ñun ñëpp bañ mën ko doxal mbir yi rafet na keroog bañ fa dee waxtaan nañ fi waxtaan moom solo loolu mooy àdduna waaw jàppante bi soppante bi ku nekk xam ne sa morom mooy sa mbokk du dëgg ñun de loolu lañu xam ci la lañ nekk tamit keneen ku xam leen wala nekk leen tamit demal ñu jaar na li ñun du dëgg kon nag Ibrahima ñu ngi lay sant góor gi Waly Ndiaye Amad Ndiaye maa ngi lay sant Arona moom sama dëkkandoo la maa ñoo bokk dëkk cité fonctionnaire tabarakallah ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ak ñi ñëwut Moussa plateau yi ñoon na télévision man ma ñu war a ànd kon nag ñu ngi leen di sant baax a baax ci biir cant gi maa ngi sant Aniya Mbaye joxe ne participation bu am solo ci wàllu gàmm gi sant aussi Abdou moom man bokkuma ak nit ñi méthode man de damay bokk na nga xam moom suba suñu xëyee man dama koy ñaanal kese parce que Lamine nag baaxut Lamine baaxut moo tax ku ko nar a wax ju bëri yenn yi nañ ko def ñaan rek ñaana ko yàlla yal na ko yàlla dolli sutura yal na ko yàlla eggaleeg jàmm yéen bi mam ci kër ba ma am ko ci l'islam bi de manière générale yal na ko yàlla may mën ko mottali jàmm parce que moom nag ñu mel ni ñoom la l'islam soxla koo xam ne kii boo yëkkatee sa loxo ndeyjoor doo bëgg sa loxo càmmo yëg ko loolu la l'islam soxla te looy def bëgguloo kenn xam tabarakallah kon nag Abdou on est fiers de vous la famille est fière de vous yal na la yàlla jàppale waaw tabarakallah diaspora bi maa ngi leen di sant li ma wax sànq ne dëkk gàmmu gi ñëpp ci jàpp diaspora bi ñu nekk bitim réew ren la fa jóge ci xaalis mos la am waaw te mention spéciale à la France El Hadj Cheikh moom Mbaye Amadou moom soxna Dia moo ko jiite lu dégg boo demee ñoom Abdou Ndiaye bu Mbay Ruba ma nga ca biir Ami Lay Ndey Bédi bu Alaaji Mansour bu Alaaji Mor Mansour Mbeng bu Baba Xëdi Mbër gu Mbeng Mor Talla Ngiraan Malick Ñang Lamine Ñas bu Alaaji Ñas ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne ña nga fa ñoom ñëpp a joxe 50 000 boole ci añ boole ci muy Ngiraan. ndeen maa ngi ñëw ci ñoom ñooñu ñëpp ñooñu nekk ci France. waaw ñooñu dañoo. maa ngi ñëw Mor. après dama la rek. maa ngi ñëw après maa ngi ñëw seen liste bi ngi fii. d'accord après bi ñu jëlee réunion ba pare. waaw booba liste bi fekk na passé. d'accord booba la seen xaaj ba. d'accord waaw ñoom kenn ku nekk. mu ngi noonu 50 000. ok jox nañ ma ko seen tur ngi fii dinaa si ñëw Espagne macha allah Mansour Baye la Cheikh moo ko jiite tabarakallah di coordonné ak ñoom Baba Ramati ak El Hadj Moustapha Mbeng ak El Hadj Sewat amul sikk sànq la ma wax ne nijaay man daal loo nekk maa nga ci loo bëgg rek ci kër gi wax ma def tabarakallah moom moo ëppal lu mu joxe ñëpp ci kër gi ren waaw ñëpp xam ne réunion ba keroog ba ñu ko ñëw moo ñëwee ba ko ëllëg waaw ndey sukkay lay Baba Diaw bu xuj Mbeng Baba Ndiaye Mbeng def naa moom tamit doomu kii la doomu doomu Mor Kumba la voilà Maas Mbeng bu amul jëmbi Ami Thiané suñ gos Ousmane Koumba Niang Malick Mbeng bu bay El Hadj Mansour ñii ñëpp jox nañ seen partage Espagne lañ nekk tabarakallah Italie Serigne Ndeye Fassène Ngiraan Pape Mbeng
Malick Ngiraan Mayib Ngiraan ak Alassane Ngiraan Espagne Italie ñoom nag ñaw des na xam ne Moussa Ngiraan sax nangu na ne ñaw des na xam ne Italie waaw ñaw des na xam ne bu ko defee ñoom ñëpp dañ leen di ñaax rek pour que ku nekk gën a góorgóorluwaat ba bu déwénee daal bu kenn raw fexe bu la kenn raw tabarakallah xalifa koy li wax naa ko Thierno Amath Niang xool Babakoum wax na ko sànq ñoo fi bokk yenn doom moom Cheybani tabarakallah waa Kaolack sama waa kër Baye Ndemba ñëw nañ waa Saint-Louis ñëw nañ sama waa kër Badiane Ami Awa Marème ñëw nañ tabarakallah waa Daara ñëw nañ ñoom jiira ñoom tamit ñaw des na xam ne waaw ñu bàyyi ko xel baax a baax Thiès Amath Sarr délégation bu day ni ñey la ànd ak nee naa ko li nga def délégation bi mu amoon bu ko ñëpp amoon gàmmu kenn du xaj Amath Sarr tabarakallah Linguère Elimane léegi la fi jógee buy tëdd mbay nga léegi la fi jógee melax Pam Ndiaye mi ngi fi tabarakallah nekk fu waa melax yépp waa PUR ñoom tamit def nañ délégation teew fi imam Baydi Ñang ñu ngi koy sant imam Mandiaye ñu ngi koy sant imam Baydi démb la ñëw sama kër wallaay ndeysaan yeb maa yeba ba xolam sedd boo demee waxee nii waxee ni man ak bu soob yàlla dinaa jéem loo man tabarakalla nit ñu baax lañ jàmm nañ la yéene buñ sañoon lépp dox doo am ak kenn xaar ma yàlla ku mel ni moom ak ku mel ni Mandiaye dañ lay woo téléphone bu ñu amee moom moo ñëwal boppam dem sama kër loolu ne lu rëy la ci man Cheikhu Murit ñu ngi koy sant taxawaayam foog natt passé na foofu tabarakallah Ousseynou Ndaw sama sang bu sama nijaay Cheikhu Ndaween mi ngi fi teew na fi n'est-ce pas waaw délégation Il Malik wax nañ ko tabarakallah kon daal loolu moo dëggoon beneen bi nag maison de këru Tivaouane gi ngeen préparé ko maa ngi ciy ñëw moom laay mujj sama wax sant presse bi Mourchid TV ñi ngi fi Asfiya yi ñi ngi fi Walf TV ñi ngi fi Daara FM ñi ngi fi Ferlo FM ñi ngi fi Vox Populi iRadio Leeral TV APS RFM Sen TV ñoom ñëpp ñi ngi fi pour couvrir gàmmu gi waaw donc daal defe naa ne su ma fàttewul daal loolu moo doon kàddu yi sant bu fekkee am na lu ma fàtte waaye daal waa dëkk bi ñu ngi leen di sant dëkk bi ni ñu mobiliser dañ ci defar dëkk bi dañu xam ne ñoom gàmmu gi ñëpp ko moom lu am solo la te loolu rek la nag gis nga yiw moom bu la ci kenn ëppale lépp luy yiw parce que na àdduna bi léegi dee gi dafa gaaw kenn feebaratul léegi kon nag nit ku nekk yoo dal jikkoy soccet di waajal sa bopp suba soo xëyee balaa la dee di ganes waaw loolu daal man moom lay digal soo bopp di ko digal ñëpp incha allahu taala bi ci des nag mooy mujjee mooy projet bi kër gi am mooy këru Tivaouane gi defe naa ne bu fekkee ne mën nañu ko wane defar nañ devis bi xale yi defar nañ devis bi defar plan bi li ñu bëgg daal bu ñu jógee fii prochain chantier mooy këru Tivaouane ñu réhabilité ko defaraat ko ba nga xam ne bii balaa ñoo dem gàmmu Tivaouane kër gi pare lii daal mooy message bi la ca des nag buñ demee Ndakaaru réunion yi fay def ñu waxtaanee ko lu dëgg gën a defar rek yal na yàlla jàppale ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di baalu ak ñëpp lu ci dëng daal ngeen xam ne suñu matadi la waaye buñ sañoon lépp jaar yoon wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaw kër bismillahi rahmaani rahim assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di yëkkati nuyoo di ko teg ci sunu maam Alaaji Cheikh Omar Meng di xalifa sunu maam Abdoulaye Meng mu tegal ko ci njabootu famille yëpp waaye di nuyu commandement territorial ko dalee ci préfet sous-préfet gendarmerie bi ñu fi fekk sapeur pompier ak service d'hygiène ñu ngi leen di nuyu te di leen dox seen wàccuwaay di nuyu kii nga xam ne
sunu borom dogal na ni moom mooy kilifa yi dëkk bi muy le maire Goriba ñu fekk ko fi kon le maire Goriba ñu ngi lay jox nuyoo le président de l'Assemblée nationale di nuyu sunu jigéen sunu xarit honorable député Ania Meng moo mel ne kàddu yi ay kàddu yu xaw a diis lay doon du yomb ci ñun ndax ku xam El Hadji Malick Ndiaye xam ni mu mel Mbuula xam ni mu bokkee Mbuula bu sunu borom dogalee ñu fas yéene di ko yëkkatil kàddu fii ci Mbuula xam ne dañuy jéem rek ndax kàddu gi nii ñu ko yëkkatee Serigne Diaw mi nekk sama wet mënoon na ko fay yëkkati suñu jigéen bii di soxna Jeegaan Mbeng di kenn ci président mënoon na ko fay yëkkati kon soxna Jeegaan Serigne Diaw ñu ngi leen di jox nuyoo président ngeen jotul ñu ko waa Mbuula yépp El Hadji Malick Ndiaye nag lim ñu wax nee nañu bépp taxawaay bu mu am ci Mbuula wala mu def ko ci bés bi rek nañ jàpp ne asaka yéenam ndax taxawaay bi ci doomu Mbuula am soxna Jeegaan am ko ci Gaynde Mbuula am ko ci sunu yaay Jiira Meng am ko ci honorable député Ania Meng am ko ci moom boobu la ci am ndax da di sët ci kër gi xamal nañ nañu ne ay maamam lañu denc fii waaye di sant yàlla ndax ba ñu ñëwee ci jotaay bi fekk nañ fi njaboot ak sunu maam El Hadji Malick Sy yëpp di nekk fii ci Jolof ñu ngi gis sunu waa kër maam Daouda Dia imam ñu ngi gis sunu nijaay Seydina Omar Niang bu Nget ñu ngi gis sunu maam imam Amar Ndiaye waaye Serigne Moustapha bu Tiwaawoon Serigne bi ñu ngi lay nuyu kon ñu ngi wàcc foofu sunu kàddu. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين BNTV Sénégal. BNTV Sénégal.